Wallah la on dina jokk on the top yéen ñi mel ni man di bañ doon ay vainqueur dina mel ni michoui bu ñu diw bër mi si Sénégal sañ sa def flex. Est-ce que ça va? Xam nga lu ma bëgg a dégg ñun Sonko rek la ñuy topp. Tout le monde on y va ah. Tout le monde ñu dem ah ñun. dégg ma. Aïcha jox ma loolu ñu dem. Bien Guisse qui va saluer Monsieur le Premier ministre Ousmane Sonko. Guisse qui est en train de saluer Monsieur le Premier ministre Ousmane Sonko, Madame Valérie Gaye, ministre des Sports, de la Jeunesse et des Sports, le maire.